subhanahu wa taala mën naa def tawfeex balaa yàgg ñu àgg bi seeni morom àgg kon bala ñoo ñëw ci dongo yi mokkal alquran ñu woo dongo bu ñuy wax Mouhamed Fall ngir mu tijjil dongo yi nga xam ne ñoo mokkal alquran ñu war a dem ci dongo bi njëkk ci dongo yi mokkal alquran ñoo nekk nii ci kaw podium bi gis ñu ginnaaw ñu war cee njëkk dongo bi ñuy wax Serigne Modou Diop comme mën naa waaj bu Mouhamed Fall pare Mouhamed Fall doomi Serigne Abdou Fall ak soxna Oumy Dieng moom alquran mi ngi toll ci xisibu innama sabilu kon bokk na ci gone yi nga xam ne balaa yàgg incha allahu mën nañu wàcc alquran kon Mouhamed Fall bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فحملته فانتبذت به مكانا قصيا قبل هذا وكنت نسيا منسيا فنادى من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قوما تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا ما شاء الله صدق الله العظيم. naa ni njàng mi neexee ak tolluwaay bi borom bi subhanahu wa taala di wax ci aaya yi mu